xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Amadou Seck di ak juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñuy politiser dossier Wally Seck bi di wax que ne état bu bees bi moom mooy acharné wu ci kawam daal di leen di xamal naka la waa CENTIF di nekkee ay élément neutre bu ñuy daal di amal seeni enquête jëmale ko ci akub jëmmub nit ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Pape Amadou Mbaye ne bépp banque buy ibbeeku ci réewu Sénégal ne day daal di signé ay convention moom ak état bu Sénégal te ne dafa daal di bokk ci clause yi nga xam ne dañ koy daal di signé ci biir convention yooyee te moom mooy que ne banque bi bu gisee akub nit daal di fay dugal xaalis bu takkoo takku te nit kookee amut liggéey bu daal di war a firndeel mu daal di dugal xaalis boobee banque bi ci saa si day daal di saisir kuréelu banqaasu état bi ñu dippee CENTIF di cellule nationale de traitement des informations financières ne bépp banque bu daal di nekk ci réewu Sénégal bu gisee akub nit di amal ay transactions yu douteuses obligatoirement day informer waa CENTIF ne donc képp ku ñuy daal di topplu ci akub coow ci réewu Sénégal ne du waa CENTIF ñoom ñoo dem daal di topp sa tur waaye ne waa CENTIF seen bureau la ñuy daal di toog ba akub banque bu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di leen di oo na leen diw wala diw daal dina fiy dugal xaalis bu takkoo takku te kookee amul benn pièce justificatif bu war a daal di firndeel mu daal di yore xaalis bu toll noonu nee nag waa CENTIF ginnaaw buñ jotee information boobee la ñuy soog a daal di jug daal di nemmeeku ki nga xam ne moom la waa banque bi daal di fësal que ne moom moo amal transaction boobee donc ne waa CENTIF mënuñoo daal di singili kenn ndax ne ay élément neutre lañ balaa ñu fay daal di amal wala ñu daal di entamer benn action judiciaire daal di koy jëmale ci nit ne day fekk que ne banque yi seen wàllu bopp ñoom ñoo leen koy daal di yëgal ba noppi te ne si lu jëm ci kaw kii di Wally Seck am na ñuy politiquer dossier di wax que ne état bi day acharné wu ci moom waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal amul benn intérêt daal di acharné wu jëmale ko ci kii di Wally Seck ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Wally Seck du seen adversaire politique te ne tamit kii di Wally Seck ba régime bu bees bi ñëwee ci bopp réew mi ba tey kenn mësu koo daal di gis mu yëkkati ay kàddu yu ñagas daal di leen di ŋàññ wala mu daal di critiquer seen doxalin waaye ne au contraire kii di Wally Seck dafa daal di am sax ay intérêt ci régime bu bees bi ndax ne kii di Wally Seck ci entreprise nationale boo xam ne état bi moom moo ko daal di moom te muy RTS ne kii di Wally Seck dañ ko faa daal di tabb akub ambassadeur daal di ko fay takkal akub nombal tànk donc ne kii di Wally Seck daal di ne neexook régime bu bees bu fi daal di nekk te ne kii di Wally Seck lu leer ba am moom mooy que ne luy intérêt wu régime bi moom mooy ñu daal di koy bàyyi mu daal di amal ay activité am ndax ne kii di Wally Seck nit la ku influent koo xam ne ñu bëree bëri ñoom ñoo koy daal di topp ci réewu Sénégal donc ne kon du doon intérêt wu état bu réewu Sénégal moo doon mu daal di ñoddi xaritoo moom ak Wally Seck bu ko defee ñépp ñu koy daal di topp daal di nekk seeni soppe ci pet waaye ne état bi buñ songee kii di Wally Seck ngir mu daal di leeral xaalis ne kon lu leer ba am moom mooy que ne am na akub masse silencieuse bi nga xam ne dañuy daal di topp Wally Seck ñoom seen yoon nekkul ci politique seen yoon nekkul ci actualité lu neex Wally Seck neex na leen lu Wally Seck def saf na leen ne ñooñee boo laalee kii di Wally Seck ne en retour ñooñee dañ lay daal di mere donc ne état bu Sénégal kon bu acharné woo ci kii di Wally Seck moom ci wàllu boppam moom moo ciy daal di ñàkk donc ne luñ daal di topp lu kii di Wally Seck ci réewu Sénégal kenn mënta daal di wax que ne état bi da koo daal di amal ngir propre intérêt
waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne waa CENTIF di cellule nationale de traitement des informations financières ñoo ña nemmeeku ay transactions yu douteuses yu kookee di Wally Seck daal di amal te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di topplu kii di Wally Seck jëmale ko ci coowal blanchissement de capitaux bu toll ci 5 milliards de francs CFA. ne li ni mel rek moom moo daal di xew ci réewu Sénégal waaye ne amul benn acharnement bi nga xam ne dañ koy amal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Wally Seck ndax ne état bu Sénégal bu songee kii di Wally Seck ne en réalité lum ciy ñàkk moom mooy ëpp fuuf lum ciy daal di gagné. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot sunuy vidéo